faw ma xawal tey waa adduna bi kuy ko tedd ki sëñ Muntaxa doy na ci tegtal ci ko tedd ki juróomi bayit yi 97 la woon la ko waxoon ci ziaru Hizbiya ci Proxam fa kullu man xadamani aw zara wa kullu man xadamani aw zara fa najjihi waxfir lahu aw zara. baax na ndaaya yow li tax ma teg la fi dinaa ko wax ma ngi ca kanam saa yu jotee dinaa ko wax waxfir lahu waaw foofu la tàmbalee Sëriñ Muntaxa laay nettali ay waxam 97 la ko defoon boobaag léegi ñaata la du 26 ans ngeen baal ma nag damaa tàmbalee rajo si rek waaye damay alterner damay ñëw ci wesar daf ne juróomi bayit yi tegaloo tàmbalee fa kullu man xadamani aw zara fa najjihi waxfir lahu aw zara sëñ bi baaxoowul sax yow Sidi Ahmed yow mi ko xam baaxoowul sax di faral di waxi bayit mbaa boog di wax ay bayit di ko firi waa xisbu tarxiya ñoo ko doon ziyaare Poroxaan mu laaj leen Matlabul Fawzeyni abyaat yi ñu ne ko 200 ak fanweer ak juróom benn mu tànn juróom yi ni yooyu da koy yëngal man yooyu démb ba tey man yooyu may yëngal lu yëngal xalifa bi dina fi bàyyi dof loolu moo tax ma bëgg a wax waa Sénégal ni leen ak lu mën a xew solution baa ngi fi ki wax lii teg ca yamu ca teg ba egg ci wal tag fi nii aza jamii al alamin ñu ne déedoote mu ni wal tag fihim azaya fu azaya loolu defe nga ne yow din ko nangu mbay ngom rek jàll dina ko nangu azaya waaye bu nu xoolee rek sirri xabihun li dox fil ba xal bi wal badani waxinam yooyu astafirullah min samhi wa min basari wa min zamiri wa min fikri wa min kalimi waxinam yooyu te fekk ñun lay waxal loolu ñoo ko moom jegew ko fenn ndax li yàlla jox yonent yi yépp di leen yónni moo donnandoo yépp kon yooyu jegew ko fenn ma bëgg a wax waa Sénégal bu nu tuubee ba noppi nañ ci tegu cant alhamdu wa shukru ma an lillahi jooju mu wax ala nabi waladi abdillahi wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu te mu wax yàlla la mu ko ca wax wajjal xalbi baladan tayiban wa axrij nabatahu tuddi ca maami yonent bi yépp ba ca àdduna solution yaa ngi fii la solution yi nekk gis nga guerre bi guerre yi jaaxal ñëpp oh Sëñ Muntaxa dafa maandu rek nañ dem ci moom dëgg la dafa maandu du ñangoo laal kun fa yakunu jàmbur gi fi waaye Sëñ Muntaxa kay xanaa moo nu gën a jàng kun fa yakunu bi bam sachin min rabbil habibi ilal abdil mahbubi kataba rabbillahu anni muhibbu li dikrihi wallahu kulli yuhib xanaa moo nu ko gën a jàng maandu képp ko jàpp wóor na Ahmadul Xadim bu ñu demoon ci moom waaw xoola waa Makka xoola jamono yonent bi njaareem ba ñu jaaxle ya rabbi bil mustafa al muxtaari min mudari shafihi ummatihi fil badwi wal hadari lu ko waral du boobu waa Makka dañoo jaaxle woon ñëw ci moom yónnee ci moom maa yoro photocopie ba Serigne Cheikh Ndiol ma nga ca àjjana moo ma ko jox photocopie ba lettre ba juróom-ñaari imaam yi Makka ak imaam yi Madina yépp a signé ñu wax ko tedd ki ni ko gëm nañ ni yaa nu gën a jege yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw
gëm nañ ni yaa doon yonent bi fii Soudan dina bëgg nga ñaanal nu fii réew mi ba buur yi fi nekk yàq gi ñu fi nekkee dañ juróom-ñaari bayit yooyu la leen jox te me ngay noonu amaa jëm yii di xew nag ci wàllu yëngu-yëngu bu àdduna ni ko sëñ bi waxee rek doye dig doomu aadama ak mate dig doomu aadama waaye ñun sant lañ war a def xoolal liy dee ci àdduna bi ci ay guerre ay milliers et des milliers personnes yuy faatu fii problème politique bu ndaw bu neex a réglé nga xam ne limité woo fi nekk rek di xool di calculer sa niveau ak sa capacité nga xam ne looloo fi nekk rek ndax bañ a déraper waaye yu simple la yoo xam ni yu neex a fekk du dara waaw léegi nag seen stratégie yéen mooy lan mooy da ngeen di fexe ba commune bu nekk ndax itam bàyyi ba dara yàqu ngay dem di defar mbaa fa tàkk ba noppi nga dem di fay loolu taxul ñuy wax loolu mi ngi mel ne bàyyi jaan mu jaar ba dem nga topp ci watit yu naan fii la jaar ça ne se fait pas da ngeen di fexe ba loolu bañ am question d'organisation la Serigne Touba lan la wax kitaabati naabat an istilaahi wal jawwalaani wa an salaahi hada lisaani wa hada tafakkuri man xale mi jaxala fawqa askar ca bañu koy jéem a maaj loo lépp la nu fi bàyyi la lenn képp nu dese mooy système bi ma ciy invité président bi ci le réalisme africain doctrine bu bees wax naa Abou Samb mu proposé ko fa ca dialogue ba constitution bu bees rek jàmm tàmbali am ci réew mi waaye bu fekkente ni nag dañu ni ci li fi nekkoon tubaab bi bàyyi ko fi ci la ñuy continuer nux war gi nan ko ñeme nanu ko assumer day nuxi di wari wax dëgg yàlla maa daan dem ci grotte yi di jël xale yi di leen manœuvrer jàmbaar jee ci Sukóori ba mu demee di moodu ji te ma ne ko ni ñëw ba mu ñëwee ku ne gis na taxawaayam juróom-ñaari at yu njëkk yi diwaan bi ak juróom-ñaari at ya ca topp ak sumeeku gëm a sumeeku ci moom ak ni situation bi demee fi ñu toll nii génération boobu ma fay dégg Sukóori bay boo ñu gaaw te la fa nekk ñu yéene ko ñëpp tuddul woon Sukóori ku tedd ki moo ko tuddee Sukóori ndax la fa daan jóge di dem ca moom waaw ga dafa am mbir lu ñu fa denc te bu ko jàppee waaw yii ñuy bind Sukóori gi nii rek waaw googu déedéet jàppe ko waaw gu malaaka moom day toll ne adduna njëkkante la nag waaw te borom ngërëm la it borom ngërëm la te ma nga fa moo tax kuy wut wàllu adduna mbaa ngay wutum koom wala looy wut mbir yaa ngi Sukóori damay bëgg loolu moom damay encourager ñi nga xamante ne bii am nañ yéene yi jàppale ko fa ñooñu laay encourager waaye nag di waxaale ñi ci des ndax itam nag mbirum Serigne Touba fa nekk mu jaarale ko ci Ceerno jox ci nóoré ni wàllam jamonoy dox nag ba nóoré ni ko tàcc ni Sukóori ni Touba Sukóori Touba ta marbuta la ak waaw Sukóori waaw nañ ma déglu foofa ak ya fa nar a xew ci kanam damay bañ di wax yoo xam ni ëllëg ki gi si biir ma jóge fi ñu ne moo barki Dembo Ndiaye la doon wax ni ndekete kii da doon préparé dem non man je n'ai nulle part dem ma fenn je vais nulle part donc man dafa am lu may lijjanti sama diggante ku tedd ki bu nekk fii ba ca kanam ma koy lijjanti ab lijjanti la rek ni muy lijjanteeg boromam moom laay lijjanteeg moom naa bon le lépp biir ak biti ba des li ma mënta bon le mooy jërëjëfe Serigne Touba. jërëjëfe Serigne Touba. chakarani hinda jamii ay jundihi loolu la wax mus xasadu ziarati min hindihi
lu tax malaayika yi di def njooxe di ziyaare ji mooy yàlla daf koo sant ca seen kanam jibril mikaayil israfil asrail ñoom it jiite malaayika yëpp ñu koy sant moo tax ñun ñuy sant bay bajaxa di sant nu nekk ñi kat la demee amaa jëmmi politique bi nag d'abord li may proposé man waxuma ab parti mooy proposé wala alxadimi yaay proposé wa déedéet man Modou Mbacké li may proposé mooy ñu amal référendum à la place de l'élection laaj peuple sénégalais ndax nangu nañ projet société ku tedd ki wala déet ndax nangu nañ le réalisme africain tiré de ses enseignements wala déet ñu laaj ko peuple bi ndax nangu nañ constitution bu bees boo xam ne religieux yi dañ ciy gis seen bopp looloo gën di farata ay élection xiiroo ka ŋaayoo ñii di tëgg ñii di musique ñii di sànni xeer ñii di lu nekk nit di ko def waaye na ñëpp gànnaayoo rek ay bayit benn baat boo mokkal ci waxi ku tedd ki ci bayit bu mën a doon ci xasida bu mën a doon moo raw kanu boroom a ko wax du samay wax kitaabati naabat andi silaahi bu ngeen organisé woo commune bu nekk man ngeen faa am cellule boo xamante ni bii du def dara lu dul di surveiller xale yi nga xamante ni bii dañuy déraper du dara lu yomba organiser la waaye nag ñun duñu état citoyen lañu boo xam ne nekk responsable ak ñu nu àndal bokk ñu nu bokkal ngëm-ngëm loolu lan waaye duñu état am na foo xam ne fa la ñuy mën a yem du dëgg bis bu état xamee nag suñu cër dëgg état sénégalais ba ni lii seen cëra waaw kay mais loolu eggaguñ ca état n'a rien fait pour nous loolu Abdoulaye Wade wax na ko fee ca méridien président ba kañ walla bu ko defee nag defe naa loolu mooy l'essentiel moo di que ami jëm na élection am bu kii bokk ak bu duma wax yooyu ndax ñoom gisuma kenn lu nekk nag dégg naa ñu koy yekk samay nit ci presse bi te man ma leen di man ñi leen jiite ma doon ku garaaw ku kenn xamul te mën a fayoo nu ne te doo ma gis doo ma tëg bët mais duma ko def duma ko def rus naa ko ndax borom afawtu anil aada et turan fii ci Jël Diop Saint-Louis d'abord avant Jël Diop Conakry Garambassa Gabon Lambaréné île du Brouki kamb ga te ñu ko tudde Fuur marale ga garab ga mettre au poteau te bu ma ko sañoon a wax ba ñu ko mettre au poteau avant ñu naan feu fekk na mu ne axrij ibaadaka sarmadan min rahmatik wa lintaqam minhum bi abqa niqmatik sallim hayati wakfiha kulla alam wa mati yoon xul sarmadan liman zalam ñu ni feu ñoom ñëpp de daan